salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi seen mbokk Malick Diop ñu wéyal si nga xam ne moom lañu nekk boobu ba léegi suñu ay émission suñu yaakaar am mbég mu rëy wéyal li nga xam ne moom la ñu tàmbali mu doon maanaam tënk dund yontu yàlla Moussa waaye mu tàmbale itamit si jaar-jaaram si réewub Misra la jaar-jaar yontu yàlla Moussa tàmbale nettali woon nañ leen naka la yàlla defe woon mu juddu si réew moomu ak naka la fa doon waajee en tout cas boomoon nit daal di daw dem ci dëkk bu ñuy wax Madian làqatu ñu foofu waaye itamit gisoon nañ ne yàlla woowoon na yonent yàlla Moussa wax ak moom wax ka li mu namm li mu fas yéene def ak moom waaye si jukki dund bi yonent yàlla Moussa bi li ma ci bëgg taxaw seetlu tuuti mooy lan lañ si mën a jàngat pour si suñu dund bopp ñun kon ni ngeen saxoo di ko def seeni laaj mën ngeen ñu ko yónnee si suñu numéro bi ngeen di gis bu ko defee dinañ leen indil ay tontu su leen neexee tamit mën nañ si jokkonte gën a waxtaan gën a xóotal ndaxte dañuy tënk rek dundub yonent yàlla Moussa jaar waa bani Israël si biir Misra waaye si biir Manding ma itamit kon tey ñu wéyal li nga xam ne nag yonent yàlla Moussa yàlla daal ni koy sas ngir mu delluwaat réewub Misra kon si niki noonu yonent yàlla Moussa dafa daal di jël soxnaam ak ki doomam amoon na fa jox na fa am soxna ak ay doom te mu daal di dem te yàlla jiitu woon waxoon ak magam jooju di Aarona ngir Aarona gàttandu ji ko ci Manding ma gannaaw bi Aarona gàttandoo magam nag yonent yàlla Moussa mu ànd ak njabootam ñu daal di dem tase ak waa réew ma tase ak magi réew ma waa bànni Israël magi xeet ba sax laay wax te ñu daal di waxtaan te yonent yàlla Moussa ak Aarona xamal leen lépp li nga xamante ni moom la leen yàlla waxoon te li yàlla namoon a def ni ko yàlla waxee woon suñu maam Ibrahima seen maam Ibrahima sax laa wax ci jamono jooju yàlla ni ko woon dinaa la def xeet wu rëy waaye saw xeet dinañu dem ci benn réew dañ leen fa jàpp dañ leen fa mbugal jàpp leen fa niki ay jaam ci diirub ñeenti téeméeri at waaye su waxtu woo jotee dinañ fa nekk xeet wu rëy waaye man dinaa leen gane si te dinaa leen génne kon foofu la ñu toll bi yàlla déggee yooxi waa bànni Israël mu daal di wax ak yonent yàlla Moussa yónni ko ngir mu dellu foofu bi Moussa delloo nag dafa yoroon bant ba nga xamante ni moom la daan yar ni ki sàmm te bant boobu moom la ñu mujjee tuddee bantub yàlla ba muy bant boo xam ne dañuy faral di gis léegi-léegi ci suñu waaye diine yi muy ci jàngu bi muy ci suñu mbokk jullit tamit ñuy faral di yor benn bant waaye bant boobu loolu lay màndargaal bant bi nga xam ne moom la yàlla joxoon yonent yàlla Moussa te yàlla doon def ay firnde jaare ko ci bant boobu kon ci téereb gàddaay ñaareelu téerelu biibal bi nekk ñaareelu téere itam bi nga xam ne yonent yàlla Moussa ci boppam moo ko bindoon ci loxoy boppam ci saar 4 aaye 20 loolu la ñuy wax yonent yàlla Moussa daal di jël bantub yàlla ba te bantub yonent yàlla Moussa boobu dafa nekkoon bantub yàlla waaye bi may xalaat ci baat yi dafa am xalaat yu xaw a gën a xóot yoo xam ne dama ko doon xalaat mooy ndax ni yàlla Moussa yonent yàlla Moussa bàyyee woon yàlla jëfandikoo bant boobu ngir matal lépp li mu bëggoon matal ndax ñun itamit léegi-léegi dañu xalaat bàyyeek yàlla suñu dund ngir mu matal lépp li mu namm matal li mu nas ci suñu dund te suñ ko defee yàlla dina ko jëfandikoo ne noonu la ko yàlla def jëfandikoo tamit te léeg-léeg dañuy war a bàyyeek yàlla suñu dund bàyyi suñu dund ci ay loxoom bàyyi suñu xam-xam suñu xëy na suñu ay lijaasa suñu njàng suñu am suñu koom lépp ñu bàyyi ko ci loxoy yàlla ngir yàlla mën koo jëfandikoo ngir matal ay mbir yu bari ci suñuy dund ndaxte noonu lañ koy gisee ci dundub yonent yàlla Moussa yàlla matal na ay mbir yu bari ci dundam ñu gis ne Aarona ak Moussa ci saar 5 téereb gàddaay ga aaya 1 yonent yàlla Moussa dafa ànd ak Aarona ñu dem gis ji Firawna te lii lañ ko wax ñu ni ko seetal lii la yàlla wax yàlla yi waa bànni Israël mu ni nga bàyyi sama xeet
ñu dem ngir màggali ji ma ngir am ab màggal gu rëy ci biir màndig ma. waaye déglu leen li Firawna tontu. Firawna daldi ni yonent yàlla Muusa kan mooy aji sax ji ba tax ma war a mën a dégg ay ndigalam ngir bàyyi leen waa bani Israël ngeen dem. mu ni teg si ni nga xaw ma aji sax jooju te duma leen bàyyi ngeen dem. si téereb gàddaay ga saar 5 aaya 2. kon dañ ko doon laaj ngir mu bàyyi leen ñu dem maanaam dox bu 3 fan ci biir màndig ma bu ko defee ñu def sarax su mag ngir jagleel ko yàlla. waaye ñu gis ni Firawna dafa bañoona n'est-ce pas wuyu ci loolu. waaye yamul rekk ci loolu, Firawna dafa yokk sas ba, dafa gën a mettil liggéey ba, liggéey waa bani Israël. mu woo kenn ci ñoo xam ne ni moo doon saytu, ñoo doon sàmm xeet wa, ñoo leen yilifoon, daal di ko wax ni ko di ngeen yokk seen liggéey. ndaxte boobu ñu ngi doon def ay birik, ay muul lañ doon def, muul yoo xam ne dañ ci doon def ñax, ban la doon ak ñax. waaye léegi mu ni leen da ngeen leen di jox ñuy def maanaam li mu birig yi ñu daan def moom la ñuy tabax, te léegi yéen dootu leen indi rek ñax, ñoom ñooy dem mu indi ji ñax ma, ndaxte ñii kat dañoo tayal bay indi ay yëfi tappale di wax naan dañuy génn dem. te mu teg ni da ngay leen di même si biir loolu li ñu daan def si biir lañu daan liggéey ba tey moom la ñuy liggéey. si téereb gàddaay ga saar 5 aaya 2 foofu la ko yont yàlla foofu la yont Firawna waxee kàddu yooyu. di wax rek ne li ñuy jukki nag ñu ngi koy jukkee ci biibal bi si téere bi ñu nekk muy téereb gàddaay ga nekk benn si téere yu nekk si biibal ba nga déggee mooy mboolooy téere. am na 7 téere yoo xam ne yonent yàlla Muusaa moo ko bind, am na si yoo xam ne yonent yàlla Daawuda, yonent yàlla Suleymaan ak yeneen yonent yu bëree te téere bi si la nekk. jukki yi ñuy jukki tamit fa la ñu koy jëlee ngir wax leen li ñuy wax ci mbind mu sell mi la jógee. kon mu nekkoon situation maanaam bu xaw a doy waar ngir Muusaa, mu nekk lu léejoon ci moom. Firawna daal di bañ la nga xamante ni moom lañ ko doon laaj, moom lañ ko doon ñaan, waaye mu teg si ne nañu gën a yokk liggéey bi ci kaw waa bànni Israël. léegi nag loolu lu mu jur, waa xeet waa bànni Israël seen bopp ñoom namit ñu daal di fippu ci kaw ñaari mag ak rakk yooyu muy yontu yàlla Muusaa ak Aarona. ñu daal di wax ay wax yoo xamante ni xëy na mën naa ko wax ay jooytu la, waaye fësal seenuk mer si téereb ba tey gàddaay ga 5 aaya 1 ñu daal di fësal seenuk mer. waaye ci biir loolu yamul foofu, Muusaa nag moom daal di delluwaat ci yàlla, ndegam yàllaa ko yónni jox ko sas. kon Muusaa wareefam la moom itamit mu delluwaat ci yàlla, yeggee ko li nga xamante ni moom moo xewoon, te wax ko itamit wax yi nga xamante ni waa bànni Israël naqar gi ñu amoon, mbetteel, xëy na su ma mënee wax mbetteel gi ñu amoon ci xew-xew boobu, ndaxte ñoom itamit bi yonent yàlla Muusaa ñëwee ak magam Aaruna amoon nañu mbég mu rëy ci kenente ni seen waxtu ngir ñu yeeweeku buumu jaam teggeeku leen jotoon na. waaye ñu fekk ni demeewul woon nañu ko yaakaare woon. moo taxoon ñu waxoon ñoom itamit seen mer fësal ko ci yonentu yàlla ci kaw yonentu yàlla Muusaa. te ma jukkil leen rek li nga xamante ni moom la waa réew ma amoon. ba mu ni ba loolu amee ñu bàyyi ko ca Firawna daal di dem ca Muusaa ak Aarona fa ñu leen doon xaar. farba ya ne leen yal na leen yàlla aji sax ji gis ba mbugal leen.
yàlla leen yàlla aji sax ji gis ba mbugal leen ndax tax ngeen Firawna ki dagam jéggi ñu te mel ne ni yéen a teg ci seeni loxo samaar bi ñu ñuy reye mel na ni yéen a teg ci seeni loxo Firawna ak gaayam yi jaasi ji ñu nar a reye kon loolu la ñu wax yont yàlla Muusa ak Aarona ci biir seen metit ci biir seen xëy na seen mbetteel ga ñu amoon demoon jooytu ji Firawna ni gaayam kat yokk nañu liggéey ba waaye yokk sas ba ñoom ñooy wutali seen bopp ñax ba noppi li mu birig yi ñi daan def wàññikuwul bi Muusa déggee loolu nag Muusa dégg loolu dellu si aji sax ji ne ko ay borom bi loraanga gi nga yóbbee mbooloo mi nag lu ma doon yónnee loo ma doon yónnee kon loolu la Muusa itamit dem si ki nga xamante ni moom moo ko yónni woon moo doon yàlla wax ko li nga xamante ni moom nekk na loraange nekk na sas si waa bànni Israël waaye ci tënk rek ni ma ko waxee damay tënk aaya yi ngir voilà wax comme maa ngi ko doon wax léegi nii ndax dañuy bàyyi suñu dund ci loxo yi yàlla ngir mu jiite ñu si waaye ci biir loolu itamit ndaxte loolu waa bànni Israël defoon waaye ci biir loolu nag léegi-léegi la ñuy xaar résultat yi ñu siy xaar maanaam lañ siy xaar gisuñu ko waaye ndax loolu dafay wàññi suñu gis-gis walla suñu kóolute walla suñu taxawaay ci suñu diggante ak yàlla suñu borom kon loolu nekk lu am solo waaye lii ñu ci mën a taxaw seetlu mooy dañuy gis ni yont yàlla Muusa bi mbir yi demee noonu dafa delluwaat ci yàlla kon bi may xalaat ci nettali bi ci pàcc bi ci xaaj wi sama xel ci lii la ma woo mooy suñu nekkee ci yenn situation yi suñu yekkee ci yenn tolof-tolof yi yenn jafe-jafe yi li gën kat dëgg-dëgg mooy ñu delluwaat ci yàlla situation bi maanaam jaxasoo na foogew ñu ko woon noonu yaakaarew ñu ko woon noonu waaye li am ba des mooy waruñoo xàddi léeg-léeg nga yaakaar ni lépp yàqu na xëy na sa yaakaar daal di yàqeeku sa yaakaar daal di tas mu mel na say bunt yépp dañoo tëju rido yu wàcc xamatuloo fooy jëm nga amoon yaakaar am léeg-léeg ngay dugg ci mbir dugg ci ak cawarte waaye nga ñëw ba ci biir rekk gis ni la nga ca doon xaar lépp dara amu ca walla lenn melu ca na nga ko doon foogee kon di la wax ni lenn rekk moo la ci war lenn rekk moo ñu ci war mooy ñu delluwaat ci yàlla ndaxte yàlla am na pexe ngir lépp lu mënti xew rekk yàlla am na ci pexe te ñu gis nag xëy na mën nañu gis li nga xam ne moom la yàlla tontu yonent yàlla Muusa li nga xam ne moom la yàlla wax ndigal li yàlla lay wax yontu yàlla Muusa ba tey ci téereb gàddaay ga saar juróom benn ñu gis ne yàlla wax na ak yonentu yàlla Muusa jox ko ndigal jox koy tegtal di ko xamal ne maanaam mbir mi jeexagul yamu fi niñ koy faral di waxee mbir mi yamu fi yàlla am na yeneen pexe te ñu mën a gis ci saar benn bu saar juróom benn aaya benn li nga xamante ni kat nag moom la yàlla wax yonent yàlla Muusa aji sax ji wax Muusa ne ko li nga gis léegi ni may def Firawna loxo bu ko ëpp doole tax mu bàyyi leen ngeen dem biir na ma ne loxo bu ko ëpp doole mooy tax mu dàq leen réewam mu nekk lu am solo
mu nekk lu mat a bàyyi xel delluwaat ci yàlla ndaxte loxob yàlla am na doole mat na sëkk mën nañu yeewi te mën na matal coobare yàlla. Muusa nag ñu daldi delluwaat moom ak Aarona ci kanamu Firawna Aarona daldi yore bantu Muusa ba te daldi koy sànni ci kaw ci suuf ci kanamu Firawna waaye bant ba daldi soppaliku nekk jaan waaye loolu daa mel ni yéemul woon Firawna daa mel ni loolu jaaxalul woon Firawna ak ña mu àndaloon te bu ñu xoolee ba tey jukki ci saar juróom-ñaar ci téere boobu ba tey dinañu gis xew-xew boobu naka la xewee naka la demee aji sax ji ne Muusa waaw saar juróom-ñaar aaya benn aji sax ji nag ne Muusa dama ne danga fàtte Firawna fi ko yàlla fàtte sa mag Aarona di sa yonent su ko defee yow nga wax ko li ma lay sant sa mag Aarona wax ko Firawna ngir mu bàyyi bànni Israël ñu dem kon loolu la yàlla wax yonent yàlla Muusa kon bi ñu demee ci kanamu Firawna nag Muusa Aarona sànni yat wa daldi nekk jaan waaye ni ma ko doon waxee léegi loolu jaaxalul woon yéemul woon Firawna ndaxte amoon na moom itamit ay boroom xam-xam ay luxuskat yu nekkoon ak moom te ñoom itamit ñu yoroon ay bant ñu sànni ñoom itamit seeni bant seeni ay bant ci ndox ma te ci kanamu bantu Muusa wa moom itamit mu soppaliku nekk ay jaan waaye maanaam jaan yu yonent yàlla Muusa ja daldi lekk seeni ay jaan waaye rek lañ ci bëgg wax rek ni kéemaan googu ñu defoon Firawna mën nañu wax ni kéemaan gu njëkk googu yéemu ko woon waaye li ma bëgg rek ñu bàyyi ko xel mooy kenente ni yàlla bu ñu nekkee ak moom wékku ci moom wéeru ci moom na am na pexe ngir situation bu ñu mënti nekk di dund te loolu lañuy gis ci nettali bi yàlla indi na pexe xëy na nag amaana lañu ci yaakaar niki ay nit duñ ko ci gis ndaxte su ma delluwaatee tuuti ci gannaaw bi yàlla di woo Muusa dafa na ko woon Firawna ci boppam man dinaa dëgëral fitam ngir won ko sama doole dinaa def ay kéemaan ci kanamam ngir mu xam man maay kan waaye ngir waa bànni Israël yépp mën a xam itamit seen yàlla mooy kan kon ci biir loolu dafa am ay kéemaan lu tollook fukki xar baax niñ koy waxee yu yàlla def ci réewu Misra jaarale ci Muusa ak Aarona ci kanamu Firawna kon fii lañuy yem tey gannaaw bi ñu leen séddoo ak yéen kéemaan bu njëkk bi waaye yeneen juróom-ñeenti kéemaan yi su ngeen ko bëggee xam naka la demee da ngeen ñuy topp ci suñu yeneen émission suñu yaakaar ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax gannaaw bi ñu sante yàlla gërëm ko ñu ngi leen di sant itamit leen gërëm dina wax jërëjëf si ni ngeen baaxoo di ñu topp suñu ay émission suñu yaakaar seeni laaj mën ngeen ñu ko yónnee ci suñu numéro bi ci ay message ci ay audio ci WhatsApp ci woote téléphone ñu gën a xóotal waxtaan wi di leen wax jërë ngeen jëf nee na yàlla sàmm te barkeel leen jërë ngeen jëf